audu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki réew mi mbokki àddina bi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara. maa ngi toog ak ni imam Babacar Sylla ak Cheikh Adama Mboup ñi ngi fii ci Fass ñëwoon ci kër Cheikh Omar Diagne doon seet si soxnaam di seet si wàlle njabootam en tant que ay mbokku pas-pas yi mu bokkal waar di ci bay yàlla dogal fan yii nii mu nekk ci loo xam ne bett ko woon ndax képp ku nekk ci li mu nekk ci biir cadre ànd sàmm jikko yi rek dafa am lu ñu doon wax benn wax mooy combat bi nu nekk ñaar nañ jàpp ne moo ci gën a woyof muy bàmmeel ak kaso nañu jàpp ne ñaar yooyu moo ci gën a woyof te it ndekete loolu fekk nañu mu waajal ci njabootam léegi Cheikh Babacar Sylla mi ngi koy wax bi ñuy dugg si ci kër gi nee na mi ngi xaw a triste nan lay fekkee njaboot gi waaye bi mu dugg see ba gis soxnaam ak ni mu ko accueillir ak ay doomam wax dëgg xelam dafa dal te effectivement loolu lañ fa fekk soxna si mi ngi nettali bi muy wax doom yi xew-xew bi xew ay doomam doom yi dañ ne ko suñ papa waxtaan na ceeg ñun doom yi dañ ne ko sunu papa waxtaan na ceeg ñun wax nañu ne indil nañ ko convocation ba tegal ko ci sax mën nañ ko tëj waaye ne leen nañ xam ne buñ ko tëjee du def lu dul rek dafay mën a continuer di bind ay livre am waaw pour wane ne mu ne waajal na ci njabootam ba xale yi boobu ba léegi ci kër gi ambiance bi fi nekk mooy kafree amul dara lu ñuy yëgal seen yaram ne seen papa nekku fi moom itamit yëgalu ko yaram mu wax dëgg soxnaam ndax teeloon naa waaj ci lu mel nii xam ne Cheikh Omar ku ko xam ne lu mel nii dana ci waajal njabootam ba tax na tey ñu ñëwoon fii en tant que ay mbokk pas-pas ñëwoon seet si njabootam ni nga xamee nag boobu ba léegi ñi ngi ci ànd ak moom barki démb man ak Cheikh Babacar mi dem nañu fële ca tribunal bu Dakar boobu ma nga fa bañ jëlee ko fa ci ngoon gi yóbbu ko police centrale ñu dem ci police centrale dugg nañ ci biir commissariat bi di sàkku pour gis ko ñu xamal nañu du jàppandi démb ci tribunal bi Cheikh Babacar Adama Mboup mi mu nga fa woon ke nga xam ne mooy Abdoul Karim ak yeneen mbokk tamit ñu nga fa woon démb nekkoon ci benn émission bu ñu doon def ci waxtu woowu noonu le te mu xawoon a yàgg looloo waral demuñu fa waaye kenn ci nun bu demee rek ñëpp dem nañu pour wan leen ne rek Cheikh Omar ci nun la bokk combat bi mu nekk tamit ñun ñoo ko seq lii nga xam ne nii ci lañ ko wooyee nii jàpp ko mbir la moo xam ne nii ñun ñëpp la concerné am na foo xam ne wala ñoo xam ne Cheikh Omar bu fekkee am na ak ñoom jafe-jafe te ñu bokk ci sunu biir nañ ci doon doxee nu mel nii rek la mooy ñëw gise ko gis ko waxtaan ak moom li ñu war a waxtaan ak moom position yi nga xam ne jël na ko ànduñ ceeg moom ñu wane ne position yi ànduñ ceeg moom ñu waxtaan ci lañ ciy waxtaan daa fekk ne rek am na waxtaan yoo xam ne du waxtaanu penc ki nga xam ne këram a ngi nii mën nga fee ñëw mu mën a ñëw sa kër nga mën ko woo mu wuyu la woo la nga wuyu ko daa fekk ne du lu ngeen waxtaanee loo xam ne ni dëppoowu leen ci penc bi nga wax ko ne lii kat dëppoowuñ ci wala lii waxtaan nañ ci du nii la ñu ko gisee waaye lii nga xam ne nii am na nii ba ñu téye ko nii loolu ñun ñëpp la concerné te ñëpp ñoo ci ànd ak moom 100% déjà li mu war li nga xam ne nii war na ci wàllu gunge ko ci avocat ak yu ni mel dégg ngeen coordonnateur Babacar Mboup li nga xam ne wax na ko ci engagement yi nga xam ne jël nañ ko ci ànd sàmm jikko yi dañoo jàpp ne ba léegi Cheikh Omar mi ngi ci suñ biir décision wu Cheikh Omar ci wane ne génn na ànd sàmm jikko yi ci jamono yee ci ginnaaw waxtaan na ceeg ñun li waral mu jël ko ngir mettre à l'aise kuréel beeg tout ça waaye nag kuréel bi nga xam ne mooy ànd sàmm jikko yi li nuy xeex Cheikh Omar di ko xeex philosophie boobu noonu le duñ ci mos a tàqale ko Cheikh Omar ñoo ci wéy di ànd mooy lépp lu jëm ci franc-maçonnerie lépp lu jëm ci ngóor jigéen ak lu koy dooleel ak yeneen xeetu mbon yu am ci réew mi lu koy jëmale kanam Cheikh Omar mi koy xeex ak ñun ñi koy xeex pas-pas boobu ñoo ko bokk te duñ ci mos a tàqale ko te pas-pas boobu la ñuy àndeek moom di ko soutenir di ko dëgëral di ko jàppale li ci des nag mbirum yoon la réew mi réewum droit la ku nekk sañ nga bu fekkee dañ la waxal lu amul wala dañ la tooñ nga dem porter plainte ñu woolu la ci yoon loolu noonu la ku nekk am na ci droit waaye nag ñun tamit noonu nga xamee ne ka sañ a porter plainte am na droit porter ko plainte ñun tamit noonu lañ amee droit nekk ci wetu Cheikh Omar ne ko moom la ñu àndal ci lu bon lii nga xam ne nii moom lay xeex te it nag ki ko porter plainte ñun ñoo ko waroon a porter plainte te loolu danañ ci dikk
ñi ngi ciy waxtaan ñi ngi ciy diisoo Djibril War mi porté plainte Cheikh Omar Diagne ñun ñoo ko waroon a porté plainte ndax Djibril War fu mu toll mi ngi saaga ñi nga xam ne ñooy xeex góor jigéen yi ba ci bu yàggul bërki démb dong la taxaw assemblée nationale wane ne xale yu bari yu nekk góor jigéen ay faux imam ci seen ci daara yi ñoom ñoo leen def ñu nekk ay góor jigéen xale yu bari wax nañ ko lii lan moo ko gën a doon saaga ba mu wootee ca Walfadjri ci coom li nga xam ne nii bokk na ci li juddu digganteem ak Cheikh Omar ay wax jib ci mais keroog bi mu wootee ànd sàmm jikko yi la saaga wax leen wax ju bon xanaa ñoom dañ leen mës a tëddee bi ñuy nekk xale dañoo mës a séq ak ay góor jigéen yëfu góor jigéen moo tax fu ñu toll ñu nekk naan dañuy xeex góor jigéen lii ci làmmiñu Djibril War la génnee taxaw na assemblée nationale ñëpp di ko dégg mu ne drapeau góor jigéen yi pourquoi ñu koy aayal loo xam ne arc-en-ciel la lu bàyyee ko couleur asamaan lan moo tax ñu naan drapeau góor jigéen di ko sikkal maanaam drapeau bi góor jigéen ñi féetoo moom mu taxaw di défendre drapeau bu fan ca assemblée nationale pour ñu xam nit ki nga xam ne moo porté plainte Cheikh Omar que mu doon am na loo xam ne nag dee su ko waxagum ñu ngi ci pour wane ne moom nekkul Cheikh Omar rek la visé mais ñi mu visé xam na leen te wax na ko te mi ngi dox jëm ci te ñi nekk ci ginnaawam tamit ñi ngi leen di détecté ndax nag ku yaakaar ne Cheikh Omar moo ko tax a jug wala moo leen tax a jug yëgoo li xew ñi leen tax a jug xam nañ leen te ñu ngi geetaru di leen xaar ak ñi leen gemm ñëpp ñi ngi geetaru di leen xaar su ko defee kon loolu laa doon wax rek wane na ñëw nañu ñu bàyyi ki nga xam ne moom mooy imam Babacar Sylla moom itamit mu mottali kàddu yi Adama Mbuub moom tamit mi ngi nii lu mu ci mottali mu mottali ko incha allahu taala pour wane ne rek ñi ngi ci mbir yi bu ngeen ñu déggee bu ngeen ñu déggul ñi ngi ci tey ci njabootam lañ ñëwoon te incha allahu taala ñi ngi wéy di ànd ak njabootam moom itamit ñi ngi wéy di ànd ak moom bu soobee yàlla imam Babacar. jërëjëf yow Oustaz doyloo woon nañu kàddu yi nag xanaa firndeel rek ak seede loolu lañ ci jublu pour wane ne ñun Cheikh Oumar que mu nekk fii ak mu nekk ca kaso ñoo yam duñu ko bàyyi mukk mu weet combat bi nag dafa nekk loo xam ne dafa laaj ay xalaat dafa laaj stratégie loolu moo tax rek buntu bu ne ñi ngi koy wër jaadu nañu ñëw ci njaboot gi fu ñuy yëg ne ña nga fa waaye daal na xam ne ñun ñi ngi ci moom ñi ko songu tamit ñun xam nañu seen yitte yëpp mooy tas mbooloo mi mooy fexe ba faagaagal sàmm jikko yi mooy fexe ba ak mbaax di fi gën a jeex ak mbon di gën a yaatu loolu foog ñu xam ko Djibril War du Cheikh Oumar dong nga ko tax a jóg ñi ko tax a jóg ñëpp mooy képp ku baax ñun nag loolu incha allah duñu ko seetaan ñi ngi koy ñaanal yàlla ruq bale mu nekk yàlla génne ko fa ci jàmm mu dellu si waat fii ci njaboot gi ñaan sénégalais yi nag ñu bàyyi xel bu baax ne Cheikh Oumar mii kii mu joteel day défendre ay góor jigéen te Cheikh Oumar dafay xeex góor jigéen et encore moom moo tooñ proposition de loi bi ñu ko njëkkee déposé Djibril War a njëkk a taxaw ca assemblée ba wax ne ñun ci ay caaxaan képp la ñu nekk moom loi bi mu ko gisee sax nee na ay ree la ko def nee na ñun lii ñu bind moom dara baaxu ci jaarul yoon wax ci lu ko neex Cheikh Oumar def réplique bi dem Walfadjri ne dégg naa xale yi di wax ni kii dañ ko war a yóbbu dalal xel ma dégg benn mbaam buy ŋaax bu sant Waar moom tuddul sax turam benn mbaam buy ŋaax bu sant Waar waaw moom dafa tudd mbaam wala lan mbaam buy ŋaax bu sant Waar dégg naa ko laajal leen ma ko ndax moom ci PGA yi la bokk lii de la ko Cheikh Oumar wax mu ne ko su ma la jàppee dinaa la dóor futti la ni ñuy def jigéen xoolal wax ju ñaaw jooju lii mooy wax ji c'est-à-dire kon ñoom dañu wane rek ne justice bi seen loxo la nekk mais moom Cheikh Oumar Diagne tooñu ko au contraire moom moo ñu tooñ profité jël justice jaay ko doole mais incha allah ñi ngi ñaan yàlla leeral lépp ci kanam bu soobee yàlla. di jaajëfal nag ci taxawaay bi nga ci am jaajëfal sëñ Adama moom it. fan yii yëpp yendalul fanaanalul ñu ngi koy jaajëfal mbokk yëpp macha allah. jërëjëf imam Babacar Cheikh Adama loo ciy dolli. waaw yéen de matal ngeen wax ji te yéene sunuy imam daanaka mën nañ ci bañ a wax waaye li may fàttali rek. mooy lobby yi ñoom li leen ñoroon mooy foog nañ ni bu ñu yëkkatee lii. jubluwuñ ci lu dul pour diviser ànd sàmm jikko yi ndax foogoon nañ ni buñ tegee loxo Cheikh Oumar ñii dinañ jaare foofu ni dañ koy jàppale ñii dañu d'accord ci jàppale ko léegi nag alors que foofu moom échec nañu 100% ànd sàmm jikko yëpp dañu d'accord ni dañu jàppale Cheikh Oumar loolu moom nañ ko xam dañu bàyyi xel nag ni ñoom li ñu bëgg rek mooy ñun suñu ànd bii mooy suñu doole dañu bëgg foogoon nañ bu ñu yëkkatee li dinañ di wax di teesante ba mujj tas am sulu biir waaye tey la ñu gën a booloo te ñu ngi réunion di teg ay stratégie te ñoom xam nañ ni
ñu ngi teg seen i pexe ni ko alquran bi waxee waaye yàlla tamit mu ngi teg ay pexem te ñun ñi yàlla la ñuy xeexal donc da nga xam ni seen pexe dina mujj nul waaw ndax ku ne xam ne ànd sàmm jikko du tëb rek ñu ni bërët lépp dañ koy def ci réflexion waaw te ñu ngi réfléchir ñu ngi teg stratégie ci ñoom te buñ jógee dina xam ni sunu stratégie yi mat na waaw li wóor mooy Cheikh Oumar moom dinañ ko libéré ci nii mbaa ci nee te lii ñu deful lu dul yokk doore Cheikh Oumar yokk ko bayre waaw ndax ku ñu fi mas a téye foog ni dañ lay yàq wala dañ lay wàññi boo fa jógee da ngay gën a am doole gën a am bayre donc loolu moom moo am te ñu xam ni duñu toog ñu ngi ci seen kaw nañu nekkee ci kaw diine gi fas yéene faagaagal diine ci kaw suuf faagaagal ko fi ci Sénégal ñu ngi ci seen kaw te ngeen xam ne nag nguur gii ñu nekkal nguur guy jàppale góor jigéen la nañ ko rappelé waat bu baax nguur gu fas yéene jàppale góor jigéen ak xeex képp kuy jàppale góor jigéen képp ku bañ góor jigéen ci dëkk bi bëgg nañ fi def loi yoo xam bu seen pexe sotti woon boo waxateeloo ci kaso bi nga dem ni mu amee France loi contre l'homophobie boo nee góor jigéen sa bët suufa ngi ci sax ci kaso bi nga jëm loolu lañ bëgg waaye bu soobee yàlla képp koo xam ni sa tànk loolu nga bëgg nañu pare suñuy carte yaa ngi ñëw de législative yaa ngi ñëw préparé wu leen jot na assemblée bi ñu raxas ko ba mu set wicc ci ñi nga xam ni ay pro góor jigéen la ñu mel ni du Djibril War waaw képp koo xam ni day xeex góor jigéen moom def na la noonu tubaab nag da koy wax l'ennemi de mon ami est mon ennemi sama noonu xarit sama noonu la moom mësuñu koo tudd taasuñu ko waaye moom mu déclaré ñu guerre ba mu déggee ni rek góor jigéen la ñuy xeex genre yooyu ne pare leen seen carte jot nañu dégager suñu assemblée bi ñoom assemblée bi ñu bëgg ñoo xam ne diine leen ñor ak défendre valeurs yi ak défendre avenir u ndaw yi asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf mi ngi noonu Cheikh Adama jërëjëf Imam Babacar Sylla jërëjëf dañ doon def vidéo bi rek gannaaw bi ñu génnee fii ci kër Cheikh Oumar ngir rek wan leen ne ñi ngi fi woon seet si woon njabootam waaye tamit ñi ngi wëy di sottante xalaat ndax nag am na loo xam ne nii liñ naan civil ak civil dañuy respecté gum tëralinu réew mi ci liñ naan civil ak civil ku nekk ak droit am ak yu ni mel waaye nag am na yoo xam ne nii ànd sàmm jikko yi moom ci cadre ànd sàmm jikko yi incha allah ña nga cay waxtaan dañu wax rek ñun en tant que ñu mu bokkal pas-pas ci lu bon li ñuy xeex ñu bokk ko waaye lu concerné ànd sàmm jikko yi incha allahu taala da ngeen leen ci dégg ñu ngi ci sottante xalaat la nga xam ne moom lañ ci war a defagum ne ay jéego am na luñ ci door incha allah buñ ci yeggee lépp da ngeen ci jot waaye rek di wax mboolem soppe yi mboolem am di jàmm yi rawatina soppe Cheikh Oumar Diagne yi ne leen njabootam daal fekk nañ leen ci jàmm loolu moo doon l'essentiel sax ñu def vidéo bi wala leen ne waajal nañ njabootam ba xamaloon ne leen ne indil nañ ko plainte te mën nañ ko ci yóbbu kaso waaye na seen xel dal kaso ba du def lu dul gën ko may temps mu mën a bind ay livre am seen yaayu xale yi loolu la ko xale yi wax nga xam ne moom loolu sax borom këram yeggewu ko woon waaye xale yi ñoo ko yeggee ne ko seen papa wax na leen loolu laataa muy génn fii di dem kon loolu na ko mbokk yëpp yëg xam ne fekk nañ njabootam ci jàmm fekk nañ leen ci dal lañ doon xalaat ci triste ak yu ni mel biñ ñëwee loolu yëpp fekkuñ ko fi alhamdulilahi rabbil alamin di wax ne góor jigéen du mas a neexlee ci Sénégal fii kekk la nen du fi bonde muusum góor jigéen du fi naanee ñeex bu soobee yàlla bémoo ngeen jàpp nag junnii nit tëj waaye incha allahu taala loi bii ñu yóbbu assemblée nationale di ngeen ko voté wala ñu jëlee leen fi ñeneen ñëw voté ko loolu waxoon nañ ko te dañu wéy di ko wax ku yaakaar ne nag tëjum benn Cheikh Oumar mu bokkoon ci biir combat bi te mu bokk ci sax ba tey wala nga jàpp keneen ku dul moom tëj ko loolu mooy tax gars yi fàtte mbir yi teg ko ci suuf yëgoo li xew da ngay gën a yeewu la sax ñu doon nelaw ñu doon jéem a bàyyi di ko tuuti naan nañ xaar da ngay tax sax ñooñu gën a yeew ne fii ku ñuy tiital nekku fi ku ñuy xooqatal nekku fi ku ñuy delluloo ginnaaw nekku fi dama ne bàmmeel ak kaso la ñu wax ne moo gën a tuuti ci combat bi pour loolu noonu la ñu bàyyi ko xel bu baax a baax incha allahu taala dañuy wëy di sàkk ñu criminaliser ngóor jigéen loi bi ñu yóbbu assemblée ñu voté ko dañuy wëy di ko sàkku dañuy wëy di sévère lool ci bañ lépp luy dooleel ngóor jigéen ci Sénégal ak ku koy dooleel loolu bu yeboo moom xel yi sax na ci daal incha allahu taala yal na yàlla dolli sutura yal na yàlla defal nu jàmm Cheikh Oumar lii mu nekk nii duñ koo wax sax ñu ngi ko ci masaw ndax Cheikh Oumar ku ko xam nañ ne wax dëgg fa yàlla lii lu dara ci moom waajal na ci boppam ala kulli xaalin fi may daanelee rek mooy ñu bañ a dugg rek ci njaxas waaw njaxas ñu bañ cee dugg am na yoo xam ne nii bu ñenn jàppee ne seen victoire la yëgunu li xew waaye yëgunu li xew
koo xam ne nii bi nga amee moom jafe-jafe am nga koo woo ne ko waxal ci kooku waxul ci moom toog di la seetaan ak kooku ba kooku kenn ku bokk ci moom ne dafa am ak moom jafe-jafe mu jug ne mi ngi ko koy fajal boo jàppee ne kooku noonu léegi ñuy fajal la ko naqari yow la ñuy fajal la naqari yëgoo ne yow sax dañ lay xeex te yëgoo ko kooku yow daf la tuutal suufeel sa kaddu faalewu la toppatoowu la boo ko yëgoo li xew loolu nag junj la te defe naa junj bi leer na ci bopp ñëpp ki nga xam ne bi nga amee moom jafe-jafe am na koo yëglu wax ko mu toog di la seetaan ak kooku waxu ca faalewu la sax yëgul ne yaa ngi am ak kooku jafe-jafe ba kenn ku bokk ci moom am ak kooka jafe-jafe mu jug ne mi ngi ko koy fajal yow nga jàpp ne yow la ñuy fajal la naqari yëgoo li xew waaw yëgoo li xew mooy waa jii nga xam ne affiché wu na ñëpp di ko gis du luñ koy sosal ñun moo ko wax wane na carrément day xeex ànd sàmm jikko yi di xeex képp kuy xeex ngóor jigéen sikkal na ànd sàmm jikko yi saaga na leen xas na leen ba bërki démbu imaam yi la ci teg boole leen ci ñi nga xam ne nii ñooy formé góor jigéen yi kii moo porté plainte Cheikh Omar Diagne kii nag lañ jug ne dañuy jàppale Cheikh Omar mii mu porté plainte loolu na ci ñëpp yeewu ñu bàyyi xel bañ a jaxase ay combat yu bokkul yàlla defal nu sutura te may ñu ak ràññee wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.